nekkuk Serigne Touba ci Mayumba juróomi at la fa def ndax Serigne bi mu bàyyi ko Sénégal mi ngi wàcc Libreville ñetti weer la fa def bu ñuy xayma lam fa def ci ñu ko fa jële jaarale ko Port-Gentil muy Cap-Lopez ñu yóbbu ko dun boobu di Mayumba juróomi at la fa def di juróomi at yu dis gan yu tiis yu metti ndax li taxoon ñu tànn barab boobu ngir yóbbu ko fa tubaab yi dañoo amoon un allié mooy ku ñu lëkkalool koo xamante ni dañu ni nañu fa yóbbu sëñ bi suñu ko fa yóbboo moom dana faagaagal sëriñ bi te duñu ci feeñ allié boobu nag moo doon Keewma mooy environnement ba ndax Mayumba day barab boo xamante ni mën nañu wax day taw guddi ak bëccëg dem fa ba jóge fa te taw te woo jafe na sëriñ bi soo demee ci archive yi ñaari at ya mu njëkk a def foofa muy atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar muy 1896 ak 97 pluviométrie ba nga xamante ni taw na ko ci kaw sëriñ bi ñaari junniy millimètre la ak téeméer ak juróom fukk 2150 millimètres yu tombal juróom nga xamante ni loolu fu mu ko taw tukkital àddina ndax gis ngeen ndox yi dañu wax am mbënn ci Sénégal bu tawee juróomi téeméeri millimètre rek musiba am nit ñi génn kër yeeg yooyu fee nag mu taw fa ñaari junni millimètre ak téeméer ak juróom fukk loolu benn la te noonu tubaab bi indee ndox mi sëñ Moussa Ka ma nga ñu koy junju ci jësaw sakkoor foofee la Bamba taw teewoon ba yol ma suuxal ko mook téeréem yi diig ci wal ma bidul kitaabullahi fi qur'ani tooy na keroog ba yàqu bambaay waani kitaabu rabbi kaane li wakuntu kitaabu rabbi kaane li wakuntu loo walillahi bi sakkantu moom la waxoon keroog ba muy fatantu bayit wi moom ak xasidaak jaawartu kon nga gis ni taw ba muy taw foofa gàllankoor la woon waaye ñoom tubaab yi ñoo wax ni foofa daana sedd ba raw Europe bu doowul neige it daana dem daanaka ba ay 10 degré te sëñ bi amu fa woon néeg amu fa woon lu may mbaar waxoon nañu itam taw bi daf ci am yoo xam ay orage la daan doon ay dënn yu ànd ak ngëleen ak ngelaw loo xamante ni lu métti lay doon loolu benn la li ci des mooy ñoom tubaab yi nee nañu am na ay bindeef yu fa nekkoon yoo xamante ni dañuy jëfandikoo doomu aadama bu dee ci wolof dañuy lekk nit nee nañ nag bindeef yooyu li leen wuutale woon ak doomu aadama mooy amuñu am tëstën ni seen loxo yi mel téngi loxo yi seeni tànkit noonu la mel waaye dañ daan jëfandikoo doomu aadama loolu itam gàllankoor la ñoom tubaab yi dañu waajaloon tubaab yi nga xamante ni ñoo waroon a dem Gabon nekk fa ak sëriñ bi ci jamono yooyu mu am nag docteur boo xamante ni def ni sunu tubaab yi ñu fa yóbbu faaw ma waajalal leen ab guide téere bi ñu ngi ko tuddee guide médical au Congo nga xamante ni dañ cee xamal tubaab yi ni leen am na fa ay jaan foofu ci Mayumba yoo xamante ni ku ñu mat nga faatu wax jaan ya nañu mel wax seenu guddaay wax seeni sell nga xamante ni ba ñuy jaan yi dafa ñaw ba dañu ni leen yéen dañ leen di wutal ay dàll yoo xamante ni brodequin la ko tubaab yi di wax nga xamante ni fi baaraam yi nekk dañ ciy def ak weñ
ndax jaan ya fa nekk bu dóoree ay sellam ci dàll wi bu dee dero kese day mën a bënn ba egg ci sab tànk moo tax dàll yooyu dañ ci daan waajaalale ay weñ yoo xamante ni bu jaan yi matte itam du egg ci tànkub kooku ñun itam am na fa jiit yoo xamante ni ñoo jaan yi ñoo yem ñoom it bu ñu la fettee da ngay dal di faatu lañ ca jublu mooy jaan ji bu mattee wax nañu ni nii ak lii ak lii gaawal takk fam la matt ca kaw ba deret ji du yéeg wutal saatu su ñaw nga xotti ko ngir deret ji génn liñ ci jublu mooy bu la lii dalee lii moo koy saafara